bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wala maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sama borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di salmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i sahabaam ak liggéey akonam di nuyu ñëpp nuyób islaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di am mbégte di ñëwaat ak yéen seen salaatu bis bi ñuy ànd ak sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ca loxoom ba tedd bi tey nag sunu salaatu gi daa mel ne sëriñ bi mi ngi ko bind ci al madinatul munawwara fa la ko bindee muy allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin zil madina wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajhal bi jaahi salaati alayhi li sulaman wa safina mu def Abdou Samad fil madinatul munawwara te nag salaatu gën jël mooy Muhammad mi nga xam ne mooy borom Madina kon mu tàmbalee ko ci allahumma woo yàlla te allahumma mooy maanaam yaa allah rek yàlla nga julli te julli yàlla ci yonent bi mooy mu di ko tagg ca malul axla zil Madina mi junj ne yonent bi mooy borom Madinatu Munawwara yàlla dara jaaleel na teral na Madina ci yonent bi gàddaay fa Madina kon mooy Madinatu Munawwara sëriñ bi melal yonent bi ne mooy zil Madina ndax mooy dëgg sang Madina mooy dëkk bam gàddaay yàlla tànnal ko fa mu nekk mahrasul imaan te Madina nag xadis yu bari ñëw na ci al madinatu xayrun law kaanu yaxlamuuna ak al madinatu xaramun maa bayna xayrin ila thawr nga xam ne xadis muttafaqun alayhi la kon mooy sangub Madina mooy sangub Madina gi nga xam ne mooy dëkkub stabilité dëkkub ngëneel kon mooy ab sangam mooy tataam mooy njiital Madina kon Madina mi nga noonu tur la woo xam ne rod na ci alxuraan wa man xawlakum min al axraabi munaafiqoon wa min ahlil madinati maradu ala nifaaxi maa kaana li ahlil madinati wa man xawlahum min al axraabi an yataxallafu an rasulillah kon Madina mooy sieesu topp yàlla ak wammatu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne ay ahadis yu bari ñëw na di wane ngëneelu Madina moo tax yonent bi neen sax Madina ci buntu ba dafa am ay malaaka fa ne di ko wat taaxoon du fa dugg dajaal du fa dugg xadis bi muttafaqun alayhi la kon yonent bi mooy kii xaar ki tax Madina ñi di ko aar mooy borom Madina xam nga ijaasun baliix la ci sëñ bi def saaxibu zil Madina rek juñu ci Madinatul Munawwara nga xam ne mooy ki ko moom mooy sang ba mooy ki tax Madina aaru mooy Madinatul Anwaar mooy Madina mooy balluwaayu leer yi mooy Madinatul Asaar mooy balluwaayu secret yi ndax fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd mooy Madinatul Arwaax ndax ruuxu jullit yëpp ñu nga foofu mooy Madinatul Ilmi kon Madina ramsala ci sakina kon Madina mi ngi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy borom Madina mooy borom Madinatul Munawwara kon sëñ bi noonu la tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon wasallim alayhi na nga julli na nga dolli woonu ci moom wa ala alihi ak ñoom wa sahbihi ak saabaam waaye wàcc an nii nag ma def bi jaahihi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wàccal na nga def bi jaahihi ci daraja yonent bi salaati alayhi sama julli gii may julli ci moom yonent bi mu nekk sama escalier ak sama gaal escalier bi nga xam ne ci lay yéegee jëm ci borom gaalam gi nga xamee ne ci lay rombe ba àgg ca ngërëmal yàlla te mooy tax du mucc ci labak ak lépp xam ngeen ne julli ci yonent bi dafay mucculoo ci tiitaangay àddina tiitaangay àllaaxira kon xam ngeen ne siixa bu am solo la bañ a guddal moo tax waaye mën nañ ci wax luy yaatu ci diggante Suleymaan wa Safina la ca nekk ci rafet ak la ca nekk ci wax ju xóot kon siixa bi
mucc rek moo ko tax a jóg képp ko bëgg a àgg ci yàlla na jàpp ci siixa bi mi ngi bokk min nafaisi al cheikh Ahmad Bamba siiqatun min nafaisi al cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu kon Madina daal am na teraanga ba fa yont bi tëddee yont bi gàddaay ko képp ko bëgg a mucc ci balaa yi bëgg a àgg ci boroomam bëgg a mucc ci fitna yi bëgg a am barke bëgg a am connexion ak yont bi yàlla wu ñu ay njàqareem wërsëgam yaatu na sax ci siixa bi amul lim comme lim bu la ci neex 11 ginnaaw julli farata gu ne wala 41 wala 313 wala junni képp ku bëgg am alfatul akbar na koy baril te ànd ak teewlu xol ak teewlu làmmiñ siixa bi daal gaalu ko mucc la ñeel képp ku ko baril te it escalier la ñeel képp ku ko saxoo te ànd ak teewlu xol kon mën nañu yem fi beneen jotaay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu